كتبت وكل فاء رغزا فوسرقا وقبل السرار في نسيب دركا كتبت وكل فاء رغزا فوسرقا وقبل السرار في نسيب دركا bi Serigne Mourtada taxawalee lii di bisu 8 juin bi ba yàlla def tey njabootam di ko taxaw di Serigne Mamor Mbacke ñu koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér muy bis boo xamante si nii képp ku di murit baa nga di jullit boo ci tee war na def jeexantal ci yow jeexantal gi mu war a mën a def ci yow mooy nga xam dëgg-dëgg bis bi dëgg-dëgg lan moo ko waral جملة الهداية ولي خاد أخبابا بهم أسر النستار كتبت وخذي سكر ربي مخاطبا لمن حبه عنك الكليسة سألتنك كرمت فقدا كل يا خير المرسلين. lan ngay soññi sa mbokki taalibe yi nga xamante ni yàlla dogal nañu dajee si bis bi ak bërëb bi ñu koy defee xam ne jaam yàlla jafe na fi te boo dégloo bu baax nga dégg nodd gi xamante ne ñu ngi koy nodd si suuf ak jaam yàlla ni mu jafee ci bërëb yu mel nii lu ci mën a Italie ak ci yeneen pàkk suuf yi nga xamante ni dëkk nasaraan la lan ngay soññ suñu mbokki taalibe yi. wax lool dénk ndaw ñi dénkaale sama bopp rek muy la suñ Tuubaa waxoon rek xanaa moom lépp lu ñu wax rek dañ koy fi seen tibbee ci suñu sëñ bu mag bi Seexuna Ahmadul Xadim li mu waxoon gone rek. مستقل أسكار بوسك تسقيني بأسى مسارتي وللخد فيدا جل البحر والفلكان. lépp rek moom la ndax tey bu ñu amee jàmm fii ba mën fi jaamu yàlla ginnaaw yàlla moom la kon mën nañ ne Serigne Touba daal mooy solution ndax tey bu ñu fi ñëwee ba mën fi am jàmm mën fi am teraanga ginnaaw yàlla moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul ولي خد فيدا أخجل البحر والفلكان كتابك ديني كتابك ديني. man kay wax ci suuf si xaar mu ni an taxawdulaa kan na ko maxa teraw na fantabi ma saraxa na ngeen jàmm yàlla ba nga xam ne ba mu mel ni yéen a ngi ko gis yàlla du lees di gis waaye nan koy jàmm ba mu mel ni ñu ngi koy gis ndax moom kat mi ngi ñuy gis waaye ñun gis ñu ko ñun su ko gisu it moom mi ngi ñuy gis. لو سكر مني بعد عمدي مخاطبا لمن جوده لي خادم أخجل الخلاء لك سبق وتقديم يا خير سيد لك الواحد القهار رب الورى جلا لك الحلم. ñu nit ñu góorgóorlu doon murit du dañ koy wax rek waaw ndax mas na ma dégg ci làmmiñu ci Cerno Mbàkke Gelongal mu ne boo jébbuloo wax ko dégg nañu ko waaye boo ko jëfee xam nañu ko kon ñun li ñu war rek mooy ñu góorgóorlu ba échantillon Serigne Touba dëgg-dëgg nan la war a mel ñu wane ko waaw ci murit gi laa bokk doyul rek ngay sol baylaat doyul rek ngay takk njël doyul rek ngay melo murit doyul li doy dëgg-dëgg nga fexe ba fi nga bokk nga wane ni nii la mel ba kenn du jaar ci yow yab yoon woowu noonu loolu daal la ñu amoon loo xamante si nii moom la ñu soññ suñu mbokk taalibe yi ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp rek xam ne dëgg taalibe Serigne Touba dafa war a am noo mel ba ku ko gis rek naw alayka salaamullah ya man maasula في الإسراء والكل خسل
عذاب شديد يورث الفقر والخباء لك دهر أقيم